bismillahi kon mbokk yi nga xam ne yéenay topp diwaan bii tey nu war a commencé lahu xitaabi wa kafaani kullama lam yardahu liya wa qalbi alama garaaw bi sëriñ bi bàkkee yàlla ne moom mooy ki gën ci kuy wërsëgale mooy ki gën ci kuy jëriñe mooy ki gën ci kuy tàllal mooy ki gën ci kuy yëkkati gannaaw bi nga ko bàkkee ci melokaanam yu rafet yooyu turam yu sell yooyu mu doge communiquer ak moom nag waxtaan ak moom tuuti insha allahu mu ne loxoo ñeel na ko moom yàlla dong kott keneen bokk xittaa bi sama waxante ak moom wax yépp moom rek ci la jëm moom rek la ñeel moom rek la concerné du mu ci dugal keneen mu diggante ak yàlla wa kafaani fegal na kullama lépp loo xam ne lam yarduhu gërëmalun ma ko lii ñeel ma wa allama te xamal na xal bi sama xol yàlla moomee gannaaw bi nga xam ne sama wax yépp moom la ñeel sant yépp moom rek la ñeel keneen bokkut ci keneen xañu suñ diggante jokkoo bi keneen xañu suñ diggante yàlla moomee lu ma gërëmalul rek fegal na ma ko ba du mu jublu waaye xamal na sama xol muy xol boo xam ne bu gindeeku la xol boo xam ne mahrifatu billahi day nekk ci biir raddatta delloo nga maanaxaa lépp loo xamee ne jublu woon na ma jannaa bi samay wàll fil asal ci biir asal nga ko delloo bi xayri raddi ci lu muy dellu si lii di jëm ci man wasaa lii ma wax nasal lu ñuy wàccee la min ko mu bàyyi ko yow yàlla danoose nga lépp loo xamee ne naroon naa jublu sama wàll bi ma nekkee ci kaw suuf ci aduna yaa ngi ko danoose ci asal ba dara amagut ba nit ñi wàccugul boobu nga ko danoose te dootoo ko delloo si waat mukk gën a bi wàcc ci àdduna di ko teg sama kaw te lii ma wax kat doy nga ci seede ndax yaa ko wàcc yaa ma ko xamal kon lu ko yàlla xamal la ndax bi mu ne wa qalbi alama bayanta leeralal nga naññi di ñeel ma tabiina man leeralu koo xam ne taala kawe na mooy jomb na an sinnatin wulis di ngëmmintu waxuttate womatal nga liy jëme ci man womat nga ko liy jëme ci man in ala ci ak ndefu dégg nga yàlla biralal nga ma biralu koo xamee ni xam nga yàlla leeralal ku ne dara du la ump lépp ngay xam moo tax sëñ bi toujours day wax na bayante lii tabyiina mooy koo xam ne yàllaa ko xamal xol ba la xamal tabyiin bokkut ak bayaan mooy jëfi làmbañ xamalu lisaan waaye buñ ne tabyiin tibyaan mooy xamalul janaan mooy jëf joo xam ne ci xol la kon sëriñ bi daa wax ne moom yàlla xamal xolam ba lu ko neex mu di gis ndax ni bët di gisee ak ñu xol di gisee bokkuñu xol moo dàq gis li nga xam ne mooy bët moom Sëriñ Tuubaa di wax ci xol bu kaaw ne li muy gis rek mooy diggante asmaanu suuf te dina am lu ko réer waaye xol moom foofu la commencé di gis ba fii suñu borom yi subhaanahu wa taala kon bayanta leeralal nga naññi li ñeen ma tab yii ne man leeralu koo xamee ne moom taala moom jomb na an sinati wulis di ngëmmentu yàlla bu lay leeralal lu mu lay leeralal dana bëri moo tax moom du ngëmmentu parce que koo gis muy gëmmentu rek bu lay leeral mën naa fàtte dara borom xam-xam lu mu bëri xam-xam saa bu lay jàngal am baat bu mu yàq wala am bu mu fàtte waaye yàlla moom biiri bu xutata womatal nga liy jëme ci insha Allah ci ak defu lépp loo xamee ni lu ñuy xam la ngir bëgg koo xam wala lu ñit bëgg koo xam yàlla womatal na ko mu defewoon noonu amee noonu ba tey moom la leer la bayanta leeral nga naññi lii ñeel ma tabyiina man leerulu koo xam ne laa yax faa gis nëbbutu wutu lii coom say un dara uttani wommat nga ma bil aqfa ci la gën a nëbbu ma koy gis yóbbu ne leeralal na ma laññi leeralal na ma naññi leeralug yàlla mi nga xam ne moom dara umput ko inna allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa'i loolu la yàlla wax amul leen du nekk ci diggante asmaanu suuf wala ak fu mën a nekk te yàlla gisut ko ndax yàllaa ko sàkkoon lu muy sàkk yëpp mi ngi koy gis moom borom bi subhaanahu wa taala yàlla moom wommat na ma wër ma la gën nëpp ma di ko gis kon waxi xol lay wax ay waxul waxi bët kawante lii karaamatan lam takuni qattu li xayri yaa badi al mumkini kawanta amalal nga lii ñeel ma karaamatan ay xarbaax yoo xam ne ni lam takuni mos ku nekk ca la wëy nga amalal ko xattu mukk li xayri ñeel ko dut man yaa badi al mumkini yow mi aji fent mbindeef yi yàlla jox nga ma xarbaax yoo xamee ne mosoo koo jox kenn ku bokkut ak man te du ko jox kenn ku bokkut ak man ndax yow yaa fent mbindeef yépp kon nag yaa ma jox xarbaax yoo xam ne
mosoo ko jox kenn te doo ko jox kenn madata tàllal nga muy tëbb nga lii ñeen ma al yow ma tey ji gi sa an pay aw fois du gën a lëw du gën a mat yaa ma ni soo ko yow mi nga xam ne màng nga li si waaye mu daw jëm ci ko ma alxoofa lépp luy ragal yàlla tëbb nga ma may nga ma tàllal nga ma tey jii pay ga gën a lëw dégg nga pay ga ca gën a lëw rek yàlla jox na ma ko dégg nga wa Ibrahima la si wafa Ibrahima mooy ki nga xamee ne yàlla dalaan matal kóllëreem diggante ak borom subhaana moo tax suñu borom ba mu koy pay da koy pay bu lëw su ma yu saahul ji sa ula fa borom nee na ku jëf-jëf bu baax danañ ko pay goo xam ne bu lëw bu mat sëkk la mooy goo xam ne du wàññeeku duñ ci wàññi daal ndax wa ana ila rabbikal muntaha kon yàlla jox na ma pay gu lëw gu mat sëkk yàlla moo màng lépp luy xeeti ragal mu daw jëm ko noonu man duma tiit mukk ci adduna duma tiit yóbbal xel duma tiit ndax payoorug yàlla yëpp ñëw na ci man naa jeyte nii diyante nag man te naa jiyal xarit bi diyanteeg aji jege ji wa juttata tabe na lii ñen ma bil am ni sécurité wa taqribi ak jege nee na ki may diyanteeg mooy kan mooy ku tudd xarit koo xam ne turam yi dajaa bokku xarit mooy li suñu borom na isa salaka ibaadi anni fa inni xarit kon yàlla moo wax ne fa inni man kon xarib la kon yàlla ku jege la moo tax mu ne fa inni xarib nee na xarib mu jege moom nag moom laa doon diyanteeg di waxanteeg moom ngir lu mu jege waaye yàlla ci biir diyante ko may na ma sécurité bu ma sëkk ak ma jege ko kon yàlla ku jege la ndax wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid nee na maa gën a jege sax seen buumu xol yi suñ ci wàllu yàlla dafa ma may sécurité ak jege ko analte nii may nga ma maa loo xam ne lam tunil hu mosoo koo may kenn xayri ku dul man minal munaa ci ay xiwal yaa mushiban yow mi aji dàq li lay di ñeel sama loxo yàlla may nga ma loo xam ne buñ doon vérifier nit ñëpp di ko dalee ci aadama ba kuy mujjee juddu amul kenn koo koy may te lépp di ay xiwal yow mi dàq samay loxo lam yéen hu ni du ma jublu mukk al yow ma tey jii wala yéen hoote du jublu mukk xaddaa ëllëg saatee sama jëmm ila ma lu dul loo xamee ne yasiidu dana dolli raqadaa yaatu dund nee ne amul lenn loo xamee ne tey jii ak ëllëg ci yam na luy wàññi sama dund bis bu ne day gën di yokk rek du jublu ma ko tey jii te ëllëg itam du jublu sama jëmm lu dul luy dolli ak yaatu dund ci man kon loolu cant gee ko waral du bu ne xéewal bi day dolli lakañee na yow kott kulli sama lépp ilal jinnaani ba ke rek may tàbbi aljan rabbi yow sama borom walam akun te duma nekk xat mukk bi abdin di jaam boo xam ne kalli day tegee ci ab sangam di ko jëriñ te du ko jaam yàlla sama lépp yoo la ñeel yow rek lay jaamu ba ke rek may dugg aljana ya waaye duma doon jaam boo xamee ne day wax ne boromam moo koy jox muy lekk rek te lu ko boromam digal du ko def lu mooy leer Alxuraan di lépp wa huwa këllun ala mawlaahu aynama yuhju la yati bi xayrin hal yastawi huwa wa man yaamuru bil adli wa ala sirati mustaqim Alxuraan dafa lépp ne ñaare ngi nii nit koo xam ne saa bu xëyee borom këram dox ko lekk mu lekk bu suur waaye bu nu ko demal ca tool ya du ca teg baax day dem ak nit koo xam ne nag borom këram da koy jox mu lekk bu suur te saa nu mu ko sant nu mu ko yónni mu bañ Alxuraan ndax ne ñaar ñi yem nañ ñu ne ko déeri Sëñ Tuubaa ne kon loolu la bëgg wax ne ne man doonuma jaam boo xamee ne damay nekk rek yàlla di ma jëriñ te duma ko jaam laa boo xam ne lu ma yàlla jox dama koy sant di ko jaam waxtamit walam akun déet may nekk xattun mu ko bi abdin di jaam boo xam ne kalli day tegee rek ci aw sangam mu di ko jëriñ te moom jaam bi du jaamu yàlla loolu waxoon na ko ci xasiida gu tudd midaadi waaw lakk dëxra yaa baaqi bila mériyatin kulli walastu alal mawla bi abdi xabbin kalli loolu mooy jaam bu desee dëgg mooy kooku koo xam ne xéewal yu may lekk yëpp wóor na ko péng na ci yàlla bee ko waaye du jaamu yàlla ardaytu gërëm loonaa bil xal bi ci sama biir xol wa bil jismaani ak jëmm jëpp xayra raximin ngën ci aji yërëme ka ko neex ci àlaxira kii baqan kay borom ak des waaye raxmaani tey xéewala ko bépp mi nit ci nee na sama xol ak sama jëmm yëpp yëg na ne daal suñ borom defal na ko xéewal ci adduna yëg na ne suñ borom defal na ko xéewal ëllëg yi mal xeer loolu daal man gërëm loo naa ko moom borom bi subhaanahu wa taala ci samay xol ak samay jëmm yëpp moom rek lay yëg moom mi nga xam ne
mooy ajjëram ku soob ci àlaxira waaye mooy ki bes sax ba faw mooy ki nga xam ne mooy xéewalaa kon bépp li def ci am day wan na rek yàlla may na ko ci xéewala rahimam ya ak rahmaan ya waaye may na ko ci ëdduna mu fi sax kon kooku lay gërëmloo ci xolam gërëmloo ko ci dégg kon lépp rek da ngay gis ne da koy delluwaat ci borom subhaanahu wa taala amul lenn loo xamee ne da koy wëcceeg boppam sëriñ bi même duy wax ne yàlla ko may sax da ngay gis nga koy delluwaat yàlla ndax xam na ne yàlla mooy borom coobare ji mooy borom lépp dara du génn yàlla moom doonu ku ñuy génn loo mën a am da ngay xam ne ci yàlla la bee ko moo la ko jox koo mën a doon ci kaw suuf nag waaw yàlla moo tollu noonu waaw moom rek nag moo tollu noonu waaw ku dul moom rek moom suñu borom subhaanahu wa taala tollu noonu hadaytani falaka shukri bil huruf yaa baqeen afqayta lim tilla suruf hadaytani gindil nga ma sa bopp comme yaa ma gindi falaka ñeen na la yow kott shukri samay cant bil huruf ci xaraf yi yaa baqeen yow aji sax ci nga xam ne afqayta saxalal nga dàkk lii ñeel ma imtala loo xam ne fees na tepp suruf samay ndab yàlla yaa ma gindil sa bopp comme yaa ma gindi nag na nga xam ne du ma sant keneen ku bokk te yow ci xaraf yi xasida yi may taal yëpp yow dong laa ci sant ndax xasida yi yaa ma defal rek la ciy wax yow aji sax ji nga xam ne yaa fi sax te doo faatu yaa ma saxalal man Sëñ Tuubaa loo xamee ne ndab yi ma doon taataan ci cant yi may cant nga bëgg nga duyal ma sama ndab yëpp fees na dell la ndab yëpp fees na kon moo ko xal boppam adaytini falaka sukuri bil huruf yaa baaxan afqayta lim tila suruf kon gis nga xasida goog bi wa is ja'alna al bayta masabatan li naasi wa amna kon xasida goog jeex na léegi mu jëlaat geneen xasida boo xamee ne mi ngi ko tënkee rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim mu ne awoosu danaa mostu billahi ci kàttanug yàlla mina saytaani ci saytaani arajib kadu ko jàmmuli sirmaniya fa inni man u'ishuha danaa ko muslul bi ka ci sa kàttan wa suriyataha ak njabootam mina saytaani ci saytaani arajim kadu ko jàmmuli sirmaniya rabbi yow sama borom a'uuzu danaa muslu bi ka ci sa kàttan min amasaati sayaatiini ci jax-jaxe sayaatiini yi wa a'uuzu danaa muslu bi ka ci sa kàttan rabbi yow sama borom an yaxduruun walis ñuy teewi seen biir ne maa ngi muslu ci kàttan ak yàlla musul ma ci saytaane mi nga xam ne mooy seen cheikh ñun ñëpp waaye gannaaw bu muslu ci yàlla musul ma saytaane maa ngi musluwaaleel sama njaboot yàlla musul leen ci saytaane man sama jëm bopp maa ngi muslu ci yàlla saytaane moomee bu ma mën a jeex-jeexal waaye maa ngi muslu ci yàlla ba tey moom bu mu teewee sama mbir moom saytaane ñoom ñu am solo mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna arrahimi buur bay aj yërëm koo soob ca la xam ñee maa ngi tàmbali ci tur yàlla mi nga xam ne mboolem ñuy xéewu ci àdduna moo leen di xéewale waaye mooy ki nga xam ne képp ku dugg aljina sa jëf dëgg la dangaa jëf ngir ñi paylu lu dëppoog la nga jëf waaye ci mbaaxu yàlla la duggale aljina jazaan bi ma kaanoo ya'maluuna rek la waaye mooy aj yërëm koo soob ca la sala yàlla na julli allah yàlla ala sayyidina ci kaw sunu sang bi moolana tey sunu kilifa muhammadin turo mooy muhammad wa ali ak ñoñ ña sax bi ak saxaaba mi wa sallama bu dolliku wala taslimin ak dolliku wala yàlla na sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang doon sunu kilifa turo mooy muhammad yàlla na julli waale ci waa këram ak saxaaba mi te yàlla na yeesal ak sëlmal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxabala yàlla na nangu haasal kitaaba bii tiiri min muallifihi mu jëlee ko ci aji taarifam mu julli ci moom boppam sëriñ bi moom yàlla bi xadri asamati saati naka nangoo ci kàttanug màggaayu jëmmam ja ila say in ci luru dara minal afaati di ci nekk ci ay gàkk wal ak daari ak i nax-nax yi bila say in ak ci luru dara di ci nekk loo xam ne yu suufu dana ko naqari aw yëdduru wala mu di ko lor fii haasi daari ci gii kër di adduna wa fii tilka daari ak gee kër te muy ëllëgi ma xam amin yàlla nga nangu ñaan yow yàlla ne yàlla julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa to mooy Muhammad yàlla julliwaale ci waa këram ak saxaabaam yàlla yeesal ak sëlmal ci kawam yàlla man mi taalif xasida gi yàlla na ma ko nangul muy téere bii waaye bu koy nangu na xool jëmmam ji nu mu toll ci kàttanam ja ak màggaayam ja mu nangee ko noone te bu ko nangoo ci benn gàkk-gàkk am wala ak i nëx-nëx ak jafe-jafe yoo xam ne da koy yàq bu ci dara loo xamee ne nangu gi mu ko nangu bu ci dara loo xamee ne daana ma naqari man Sëriñ Tuubaa mi taalifu xasida gi bu mu ci am wala mu di ma lor
nag moo xam ci àddina la ak ëllëg yi ma xam yëpp bu ci dara am daal moom daal na ko yàlla nangu goo xam ne gàkk-gàkk nëx yëpp wala lu may naqare wala lu may lor moo xam ci àddina ka laaxira bu ci ànd bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi rahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna arrahim buur bay ajiram ko soob ci alaxara mais maa ngi tàmbali xasida gi nag turu yàlla mii xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna te ajiram ko soob ci alaxara léegi nag rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alimu mooy dafa bokk ci ñaan yi nga xamee ne yonent yàlla ibrahima alayhi salaam da ko doon ñaan ca màkk ngir lam doon ñaan ku nekk xam na ne màkk ñi mu mel tey gannaaw yàlla ci barke bi yonent bi la waaye lépp ibrahima da ko doon ñaan ba ci yónni gi yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek loolu bokkoon na ci ñaanam ya moom dina ibrahima alayhi salaam to yonent bi daan wax ne man maay ñaan ak sunu maam ibrahima waaye man maay mbégtum Insa ndax man la Insa waxoon nitam ñi ne man maay Ahmadu waaye man la Ibrahima doon ñaan ci dëkk bi ne yàlla na mu yónni ci dëkk bii di Makka ak yonentu banaa wab'ath fiihim rasuulan minhum yatluu alayhim aayatika wa yu'allimuhumul kitaaba wal hikmata wa yuzakkihim wa innaka antal aziizul hakiim gi ñaan yëpp nag suñu borom da koo nangu delluwut ci dara te gis nga ñaan